booba gi jot ci suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw. DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bi lee bu leen fàtte bés cloche de notification bi. di chaîne bi leen di jox programme bu mucc ayib lool daayira Nuuru Daarayni gin ginnaaw. jullit bu am itte ju kawe nag ñetti mbir lay boole ci ab doxam day xër première fois ci njariñ waxuma njariñul boppam de li wala fi wax naan njariñ loo fekkee loolu lépp ñàkk itte gab lay rek ku am itte day fas yi njariñ am même bu ko fekkee lu baax lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu même boo ko fekkewul baax waaye boo nee njariñ loo fekkee boo ko neta fekkee génn ci loolu ñàkk fas yàlla ñàkk itte ñi nga xam ne nag boo xam ne wóoroon ne ëllëg ngay dee nga gëm yàlla gëm alaaxira xam ne sa jëf rek moo lay wal ci bàmmeel ak taxawaay bis penc ba moo lay yóbbu àjjana ñi ngay farloo ci jëf kon na nga dëkke noonu boo di jëfal sa adduna it bul jëf ngir sa njëriñal bopp yow kenn na nga jëf loo xam ne da nga bëgg mu jëriñ adduna bépp ba boo fi jógee faatu dem alaaxira nit ñi di fi jëriñu